Salam salam sama gaay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci tuuram ak santam. Dama ñëw pour def benn live bu ndaw rek, maa ngi jégalu nag. Démb def naa live, su ma sañoon sax tey du ma def live. Mais situation bi moo tax, man ko situation bi moo tax ma ñëw pour def benn live bu ndaw. Maa ngi leen di xaar ngeen connecté tuuti rek. Soo leen connecté tuuti rek après ñu naka la boo leen connecté tuuti rek après ma commencé wax. Du noonu sama gaay, partagez leen parce que dafa am benn vidéo bu ma bëgg teg. Sénégal yépp teg si seen bët. Léegi da ngeen di partager bu baax après ngeen def cœur yi tamit pour buñ ko dagg. Mais xam naa 5 minutes rek la. Kani maa ngi lay ziar Adama Sarr, maa ngi leen di ziar côté donc na yéeg su yéegee rek ma commencé nu mu tuddati ma teg vidéo bi. Gaaw leen na yéeg sama gars yi, na yéeg tuuti. Na yéeg tuuti, su ko defee ñu jàllale vidéo bi, ma commenté ko comme ni may def saa su ne. Après ñu jàll ci leneen daal, du noonu. Comme ni ngeen ko gisee tey sama kanam bi dafa xaw a dama sérieuse. Waaw tey moom du ma fi nekk di ree yéen a ma gën a xam parce que dafa nekk loo xam ne lu sérieux la te dañ ci war a wax. Ñaari affaire yu sérieux yoo xam ne dañ ci war a wax te jàll daal, du noonu. Waxuma kenn sax ni damay def live et tout ça, dama génn rek pour def ko man. Waaw yëgaluma ko kenn comme ni ma koy defee sama waa groupe, waxuma leen dara mooy loolu. Donc dañ koy wone vite fait. Mooy vidéo nu mu tudd, mooy vidéo Aji Sarr bi. Yéen ñëpp gis ngeen ko, xaw ma ndax gis ngeen ko wala gisu leen ko. Moo ngi nii Aji Sarr la. Gis ngeen ko. Xaar leen ma tegalaatal leen ko dégg nga. Xaar leen. Aji Sarr la. Aji Sarr mooy garwale nii. Gis ngeen ko, moom mooy woy nii Aji Sarr la. Yéen a ngi déglu. Aji Sarr la dégg nga. Dama koy pause tuuti, damay pause vidéo tuuti comme ni ngeen ko gisee Aji Sarr la. Aji Sarr moo génn ci korite bi di def snap di garwale góoru mitomaan yi, góor yu am xaalis ñu bëgg jënd jigéen yi, xaw ma lan ak lan. Waaye yéen ñun ban Sénégal lañu ne, ma ne leen yéen ban Sénégal lañu ne ñun, ban Sénégal lañu ne laa bëgg xam sama gaay, ban Sénégal lañu ne. Xale bu jigéen bu ne dañ ko violé dina génn di def yi ci réseaux sociaux yi, dama leen di laaj. Man loolu laa leen di laaj yéen Sénégalais. Jigéen bi nga xam ne ne dañ ko violé, yàqal ko adunam comme ni mu ko waxee, ñu tëddeewaat ko, violé waat ko, kooku dina nekk ci réseaux sociaux yi di def yii, di woy, di fecc, di garwalle. Loolu laa leen di laaj. Te dèjà jugement bi defaguñu ko. Donc kii dèjà weer na boppam, fii amuñu fi dara luñ fi jugé. Moom jugé na boppam. Aji Sarr jugé na boppam. Réew mu mel ni Sénégal rek la lii mën a amee. Lii mooy wane ne suñu dëkk amul justice. Lii mooy wane ne suñu dëkk caaxaan moo fa ëpp. Lii mooy wane ne suñu dëkk yëfi kalaw ak yëfi kasaw moo fay sax. Ndax tey kii bu respecté woon boppam, respecté ay waa këram, respecté ay waa juram, kii du doon génn tey di doon def lii muy def nii. Man maa leen wax loolu. Dégg nga, Aji Sarr du doon génn nekk di def lu mu nekk di def nii. Réew mu mel ni Sénégal, réew bu day ni Sénégal, réew mi nga xam ne ay kilifa ñoo fa ne. Yow nga ne dañ la tëddewaat la, ñu violé waat la, nga génn nga ne da ngay woy di garwalle. Kii am na rusukaay, kii nit ku baax la, kii xale bu xam àdduna la, kii am na dignité. Yow sax ñu la war a jugé sax ñoom ñoo ñàkk fayda. Yow ñu la jël jiital la ci kanam Sénégal, ñooñu ñoo ñàkk fayda di la teg ngay gën a di def yii. Xanaa ñoom Macky Sall ak ñeneen ñu la ngemb ak waa Kodak xam naa gàcce dina leen rey. Bu fekkee ne ay gor lañu laa wax de, waa Kodak laa wax, bu fekkee ay gor lañu gàcce dina leen rey. Ndax nit ku yiw, nit ki nga xam ne da nga am valeur, da nga am personnalité, dafa am li ngay bañ.
nit ki nga xamné né dañ la yakal sa aduna nit nga xamné né nga né gor bi da la toroxal yow ya genn ni di def li fi ñak fayda yi di gar walé di def yu kenn xamul adissar man ma lu yeureum adissar yenn la yalla yeureum yow dang mo ruslo adissar xana wa ko dakki war nañu rus ba dugg ci bir dus wala ci bir fosse dem na laxatu fa manako wa ko dak war nañu dem laxatu ji ci vidéo bu ma gis ni tay nga ne yow koy gar walé sonko ndaysan sonko dula faali sax parce que sonko xamna ni tu n'es pas bien psychologiquement mentalement yow wérulo adissar tu as des problèmes ma fille tu dois aller te soigner li moy woné né ki genre rek lañu mëna def lo lu mu def ki sa do affaire khalis sa ki buzz la bëggoon légui mo ngi nonu nak légui nak mo à vous de juger les sénégalais légui nak war ngeen xam kan moy adissar war ngeen xam ndax ki nit ko régler la wala ko régler wax nga yag nañ ko wax yow juger guñu la nga génn di may sa bop riri wa yag nga ko def manako yag nga ko def comme lima koy waxe rek jikko karaw souf lo boté mu delu ci wat suma paré affaire pétition buñu nek di wax ni ci télé bi ak ci réseaux sociaux ba xam sonko signé nako wala